ci seen chaîne YouTube Leral Plus TV. Seydi El Hadji Malick ne innal Qur'ana huwal miizanu taribu minhu ma hawayta minal ashwaaqi wassalami. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. di leen nuyu di leen ziar di leen invité nag ci conférence annuelle bi le 4 août lay doon ca daare Baye Cheikh Niang Scat Urbam hôpital américain sàkku seen teewaay yi ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu sama mbokki daara yi man soxna Astou Gaye maa ngi ànd ak Leral Plus TV di leen yëgal conférence daara El Hadji Cheikh Niang le 4 août incha allahu rabbi si Scat Urbam ci ginnaaw hôpital américain yi képp ku bëgg a gis njàngale mu rafet te set te sell la rendez-vous bu la 4 la képp ku dégg suñu woote mu nekk sa carte invitation. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum wa rahmatullah. mbokk yi man la Cheikh Tidiane Niang ngay ànd ak seen YouTube Leral Plus TV di leen yëgal conférence su daara El Hadji Cheikh Niang bi ñu war a amal fële ca Grand Yoff ci Scat Urbam nekk ci ginnaaw hôpitalu américain yi. ñu ngi leen koy yëgal yéen ñëpp di ci sàkku seen teewaay te di ci ànd ak seen YouTube bu Leral Plus TV. asalaamaaleykum wala Cheikh Tidiane Cissé maa ngi nuyu mbokk yëpp di ànd ak yéen nag fii ci seen YouTube Leral Plus TV di leen yëgal conférence daara El Hadji Imam Cheikh Niang le 4 août 2019 lay doon fee ci Scat Urbam ci ginnaaw hôpital américain yi di ko yëgal mbokku jullit yëpp nag. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar man la Aliou Niang ànd ak waa Leral Plus di leen yëgal conférence bu ñu amal daara El Hadji Cheikh Niang Scat Urbam di am le 4 août di tari alquran di sàkku seen teewaay yéen ñëpp boole muñ jullit rek ñu ngi leen ko yëgal yéen ngeen def. wa rahmatullahi wa barakatuhu. waa Sénégal waa Dakar maa ngi leen di nuyu di leen ziare man Abdou Faty Niang di leen yëgal suñu conférence boobee ñuy amal ci Scat Urbam daara El Hadji Cheikh Niang képp ku fa ñëw da nga dégg alquran ju set wecc ak waaraate wala yóbbu ci yàlla. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare asalaamaaleykum bala 4 août 2019 incha allah jërëjëf. بحب رسول الله نرجو جواره بحب رسول الله نرجو جواره أفادنا دا فيدا وأعمل سادة فساس بساك الخلق لينا وشدة فيا حبسا منه لمن شاء عمدة إمام لرسل الله بدءا وعودة بي يختم سكر الجميل ويبدأ بحب رسول الله نرجو جواره. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. man la Serigne Diaw may ànd ak waa Leral Plus di leen yëgal suñu conférence bi ñuy def ca daara Baye Cheikh Niang ca Scat Urbam ci gannaaw hôpital américain bi ñu ngi sàkku seen teewaay di sàkku seen teewaay yéen ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. abonné leen ci seen chaîne YouTube Leral Plus TV.